ma ne ko loolu doy na sëkk nee na ba mu tëddee rek la sama day dikk mu jaaratulaahi maam jaara nag dafa sori ci xolub sëñ Tuubaa ndax amuñu lu ëpp fukki at soxna si dem àjjana damay gis jigéen bu liggéeyee ba sonn am ay doom ya tekki bu ñu amee xew bu ñu ko dee teral dañ ko naan njaag jógal njaag nangul njaag nangam njaag mooy soxna jaara moo liggéey bi moom lépp moom képp moom soxna jaaratulaahi te fekkewul dara ci teraangay borom Tuubaa ji ci zahir moo tax boo demee ci xas dëkk si ndiit yi sëñ Tuubaa di ko defal ni ko soxna si na soxol sedd boo yegsee ci boo dee jàng si ndiit ba yegsi ci war na ji nii wa jamihal muslimina ma an war na ji walidati amina yàllaaw haa kabir joo ca gisati soxna jaaraa ko moom axfir lanaa wa lahaa wa sur maayibana wal tufna biha an fi lhawli yàllaaw ana tajawas wa iyarhaman na fa ma lahaa siwaaka wa antal barru yàlla fi barzaqin maha xabrin kun lahaa wa saran wa min kuroo bi noo xof fi naj yàllaahu laa tax da biir haa bi ma laysat bi xaadiratin wala tu xayib la jaaha fii ka yàllaahu Sëriñ Tuubaa nee na bu yowmal xiyaamee fa nga xamee ni fa la wane li nga am neexe ndax yàlla day teew yonent bi teew sallallahu alayhi wa sallam nit def génn kuréel buntu ñàkk jinne yi wër nit ñi juróom-ñaar fukki yoon buntu gën faa ñàkk malayka yi góor leen nee na bu yowmal xiyaamee dañuy xëcc jant bi ba mu tim bopp bu ne kem sebre kem lu tol nii kenn ku nekk da nga ñàkk kem sa bakkaar Sëñ Tuubaa nee na bu keroogee ku la ëpp bakkaar moo la ëpp ñàkk nee na bu keroogee ñëpp teew yonent yi al anbiyaa kullul mursalina maan taalamu minhu adabul ibadati nee na bu keroogee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ma ni caq ci sama mbëggum di joor man Ahmadou Bamba dana ma yëkkati ba ñëpp seen ma dana ma wërale mbooloo mépp ba ñëpp gis ma mu sëpp ma ca digg géew ba leen yéen yonent yi ku jàpp ni sa morom laa seetal ba ci saw xeet ku mel ni Ahmadul Xadim mii nee na bu keroogee kenn du ko gis nee na bu keroogee sama saaba yi teew sama murid saadix yi teew sama seex yi teew bu keroogee ku ma génne ci sama mbooloo kenn du génne ku na mel bu keroogee bu ma génnee sama yaay ni man sama yaay ngi kenn du génne ku mel ni maam jaara jigéen ju am fanweeri ak ñett am dëkku boppam am jumaay boppam am marché boppam am màggalu boppam nga xam ne jusqu'à présent jusqu'à ce matin ba mu sub tey bii moo battre record moom soxna jaara ci liñ ko tuddee ci ay doom ba na gën a sii bés bu yàlla sàkk li ñuy tudd ci ay doom yu góor Rasulullah ci ëpp turandoo ak Sëñ Tuubaa li ñuy tudd ci ay doom yu jigéen soxna jaaraa ci battre record ba bisub tey bii nee na bu keroogee bu ma wanee sama ndey ku amoon sa ndey da nga ko denc bu keroogee su ma wanee sama baay kenn du wane baayam bu keroogee su ma wanee samay doom kenn du wane say doom bu keroogee buñ dee wane doomam yi ba génne Seex Mustafaa wane ko mu dund juróom fukki at ak juróom-ñaar képp Sëñ Tuubaa di ko Mustafaa doy nga ma ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam doy loo woon Seydina Omar sama ginnaaw bu xat dam bu dara yàqu say raka goog na jumaa ji taxaw na raay bi yegg Touba yaral ñëpp na nga ma yóbbu Touba te bu xat dam te boo yaa fa seedu am bu keroogee bu Seex Mustafaa génnee kenn du wane sab taaw waaye bu keroogee bu Seex Muhammadul Faadil génnee man bachara salafa sumal xalafa borom maa yetti fopp maa ko def maa mag fopp maa raw fopp maa gën a jige Sëñ Tuubaa fopp bu keroogee bu Sëñ Fallu génnee kenn du taxaw den ak moom waaye bu keroogee bu Seex Abdul Ahad Mbakke gay dégg njolloor génnee nga xam ni lépp lu yàlla waxoon ak te Sëñ Tuubaa dafa wax ni min jaysasin ila wamsasin fii maa kuutiba lahu min ayati wa zikril hakim nee na diggante ama jaysasin gii ma demee ci géej gi ak ama wamsasin gii ma fekkee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lu fi yàlla ma sa wax ak yonent bi ci kaw rek déy na ko man ci suuf lu fi yàlla ba sa wax ak man ci yonent bi ci kaw déy na ko man ci suuf boo tax Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké wax ni la force peut vaincre la vérité peut anéantir la force mais l'union de la force et de la vérité est invincible Sëñ Tuubaa doole ju ànd ak dëgg la du manant l'union de la force et de la vérité c'est invincible mooy Sëñ Tuubaa moo tax tubaab bi di on ne peut pas arrêter la mer avec ses bras Sëñ Tuubaa kanam rek la jëm fustu wa ayaami ustarat umuusi wa qult fustu xamuus fil xamuus nee na sama lépp kanam la jëm ndax trinité dafa am ci yoonu mu daf cee nekk aw yoon xam-xam da cey ne wërsëg ne ca baatin ne ca mooy cin yetti was moo taxaw moo teg liggéeyu Sëñ Tuubaa bii Sëñ Tuubaa nee na sama ndey ba ma fekkee ca kaso boobu ana lu ma wax dana ko Ahmadou ndax xam nga ma ne ko jàkk di ko xam naa la yow yaay Mariama bintu Ahmadul Muso ba yaay sama ndey mu ne ko ak saa Ahmadou ba nga ganee adduna maa doonoon sa seere fa nga feeñe fa nga waxoon sa borom ni ko di nga ko defal loo xam ne góor guy takk tubéy musu koo def ni ko rek Ahmadou foo wéete fa la liggéeyal yàlla dàqe bul raw de bul daw bul yox-yoxi wutal naa la asas boo xam ne bii mooy fondation wutal naa la fondement boo xam ne bii loo ci teg sa liggéey atta ko loolu rek tegal ci sama liggéey ndekete liggéeyub ndey ni mel ci doom ni fondation mel ci tabax mu ne ko wutal naa la fondement boo xam ne bii loo ci teg sa mbagg sa mbagg may sa doole may la ko sa liggéey may la ko tegal ci sama liggéey attan na ko ne ko Ahmadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko laa yu naaw lu fi illaa bi kaddin kenn mënut a jariñ te sonnoo
sëñ Tuubaa teg ca wesaroo di maam jaara mat na ndey ku ne moo tax mu ni nabahtukum maan ala kaddin bada li qabla an uraadi mu abada sëñ Tuubaa nee na xëyuma xëy mel nii ma mel damaa sonn damaa kange damaa liggéey boo xam ne bii xidbatan mardiyatan maqbulatan saafiyatan liggéey bu yàgg liggéey bu metti liggéey bu wér boo xam ne bii àndut ak lekk àndut ak naan àndut ak gis doom àndut ak gis koo xam àndut ak ku lay dimbali sëñ Tuubaa nee na lu ma sonn lu ma wéet lu ma xiif lu àll bi lëndëm nee na su ma nee Muhammad damay amaat beneen souffle damay amaat beneen énergie damay amaat beneen force damay amaat beneen élan nee na yonent yàlla Muhammad turam wi mooy chargé samay pile moo may reviver moo may dundalaat Muhammadun zikruhu unsi wa mafarhati wa nuuru qalbi wa ahdaai wa rahaati nee nañ gaynde la am na melo yu ko gaynde nuru ndax rabi àll yëpp gaynde ci ëpp tur am na juróom-ñeent fukki tur ci arab ak juróom-ñeent li mu asmaullahi l usna gaynde dong la ñuy tegge doomu aadama te bari tur day tegtalet ngënee li ka ñu tegg xam nga ni gaynde un lion ne se remarie pas gaynde bu soxnaam dee faatoo sax du sëyaat gaynde xam nga ni du dëpp gaynde du geesu day dëpp day wëlbati sëñ Tuubaa daawul geesu day dëpp xam nga ni gaynde du tooñ même bu la fàddee rey la tooñu la gaynde du tooñ te gaynde moom dong la ñu mën a tegg doomu aadama mu diw tagg ci moom weneen rab boo teggee doomu aadama rek da nga koo xas kenn mënut a jàkkaarloog nit ni ko yaa di séq wala yaa dim kooyi wala yaa diw nag wala yaa dig lëg doomu aadama boo ko bëggee tagg rek mu yëg tagg wa rek yaay gaynde rek nga koy wax moo tax sëñ Tuubaa mooy gaynde nee na fa man takkun bi rasulillahi nusratuhu intal xuur ustu fi ajaamiha talini moo tax sëñ Tuubaa dafa bëgg ku koy wax baaxam yi ku koy ber ku koy wéetal bëggul ku koy dugal ci benn groupe sëñ Tuubaa dee na nazaani min al waral baaxil xadim allamahum bi adnadin abdul xadim mulku la si baqaauhu laa yantahi yaqudu li fi abadin ma ashahi moo tax saa yoo ko beree rek am ngërëmam nanguwul ku ko tollantee kenn nanguwul ko dugal ci benn groupe moom Xaadimu Rasuul mësu koo mayee maam Cheikh Rafal mësu koo nangu mës sa nangu ku tudd sëñ Tuubaa tudd keneen ndax xam na ni nag fa mu nekk kenn newu fa bi mu dikkee fii Ndar fanaan fa guddi googu nee na guddi la goo xam ne gi yéex naa koo fàtte waxtu wu ne su sama xel demee rek damay bëgg a jël ay gànnaay isa zakatu zalika al mabita wa zalika al amiru subutu taarat el jihaadi bi armaa yi nafsi walakin saba adin maahi waaye nee na dem naa bu fàtte ko nee na daa midaadi xadaa xaaji li xidbati man tabshiruhu daral ahda ansaana nee na sama guddi ndakaaru yaag samay guddi Cap Presse yaag sama guddi libri yi yaag lépp laa fàtte ba ma yàlla fayee yonent bi fay ma ñu neexal ma te sun borom saa yu fayee lahul usna wa ziyaadatan saa yu fayee rek neexal nee na yàlla fay na ma ba fàtte naa lépp la wéy lépp fàtte naa ko loolu moo tax ndakaaru gii gisaguñu payuk sëñ Tuubaa ndax yàlla démb ak tey ak ëllëg ñooy am ci moom ba mu fanaanee ci kasoom bu xat bii te dara yóbbewu ko lu bëgg yàlla ak nar a dimbali xeetu yonent yàlla Muhammad la ko fi yàlla fayee soororam yu kawe yii ak péncam yii ak jumaam yu kawe ji nga xam ni boo waroon sowu jant gépp doo ci teg sa bët ku wéet dem fa ku xiif dem fa ku mar dem fa ku bëgg a jaamu yàlla ne fa te mu nekk ci quartier latin Dakaaru nga xam ni kenn xamul fu ko yàlla dencoon pàkk bii nga xam ni mooy Masaalikul Jinaan nga xam ni Cheikh Ahmadou Bamba rek la ko fa yàlla neexale mu di liggéeyam ci guddeem gu tiis googu ci Dakaaru le 21 septembre di gaawu ba tey sëñ Tuubaa gaawu bis bu ko jig la moo tax nañ koy bakk ci gaawu yi di ko kañ ci gaawu yi ndax gaawu rek lay génn këram gaawu rek la duggoon ci gaal nee na ci biir bato bi ñu ma embarqué ci laa xamee ni man Gabon laa jëm allamani rahmaanu fi safina bi annani qadimu zilmatina nee na ci biir bato bi ci laa takke nag xàppu xaadimu rasulullahi le serviteur du prophète sallallahu alayhi wa sallam te bis boobee le 21 septembre boobu itam ci la julli ci géej gii ci océan Atlantique bi nga xamante ni bii dugg na ci biir gaal gi ñu aménagé ko benn cellule mu toog ci bagaasam bi nga xamante tisbaar jot na muy waaj bi bëgg a julli tubaab bi dikki ni ko sunu gaal gii nag moomoo ko te yow yaa ni doo tooñ sa borom doo tooñ sa morom boo ci jullee nag da nga nu tooñ sëñ tubaab di ko yaama sànni ci géej gi yow mii ma ni boo julliwul tooñ sa borom te boo jullee ci gaal gi tooñ yow mii yaama sànni ci géej gi waaye fa man yulxini fil bahri raw man li xurbati faqad jaani fi bahri juudul mukarrami fa man yulxini fi lil jahdi fil bahri zaqilan faqad jaani fi bahri juudul mukarrami fa man sadda ani fal mawaahibu aqbarat
sëñ Tuubaa lu mu def lemub deram rek sànni ko ci ndox ni yow yàlla su fekkente ni Ibrahima bañ ko sànnee ca sawara wa gëm la ak wéetal laa taxoon sawara wala ko maa ngi tàbbi ci ndox mi ndax yaa moom fee yaa moom fii su fekkee itam benn xeetu sikk wala bokkaale wala ñi sala gi sama xol yàlla ma géej gi lekk dal di sànni der bi ah tubaab yi am nañ image boo xam ne bii duñ ko wanee ci adduna xanaa xamoo ni bi sëñ Tuubaa sànnee der bi ci kaw ndox bi naar bi nee na ci resetu Cheikh al Khadim der bi mi ngi daw allure bi bato biy daw lang ak moom tubaab yi ak passager yi ak ñoon ci bato bépp dañoo di xool sëñ Tuubaa di xool image boobu ñoom dañoo defoon sëñ Tuubaa il s'est jeté dans la mer ngir bëgg a dee benn yoon ngir bëgg a xaru mu taxaw ci kaw der bi sëñ Tuubaa moo mën nga war mën ngaa waru fas di ca wane sa mën nga war wala nga yor volant oto di daw ci suuf ci goudron bi waaye war ci géej moo tax waa ji ni ko ak naar ba di ko xataxtu ilayka al bahra wal bahru antahu fa qaatuhu bahran nahwa al bahri min al hajab yow mi yaa mën nga raw nga war yow mi sax foofu der sànni ko ci ndox taxaw ca di rukkoo ak sujjóot der bi ànd ak vague yi ànd ak gannax yi di daw allure bu toll ni bi géej gi daw bi der bato bi daw te la boo suuxoo ngay rukkoo ak sujjóot te jàppoo ci dara yow mi yaa mën nga war foofee la sëñ Tuubaa yëkkatee loxoom ba mu julee ba noppi dafa tax lool ñaari waxtu yëpp fa la leen julee fa la julee fa julee tisbaar ca mujj muxtaar fa la julee tàkkusaan sëñ Tuubaa xasidaam googu ndax ala inni usni ala xayri munami wala ashtaki lil xalqi min faqdi anhumi boo ko dégloo tarjumaan rek da nga xam ne sëñ Tuubaa bii mooy góor moo ñeme barke borom Tuubaa dafa wax ne allahumma inna ahdaai wa adaaka alxawni fi lbahri kama alxaw qalilaka fi naar wa xaatabtaha bi yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala ibrahima fa saarati naaru jannata lahu alayhi wa ala jami al anbiya mursalin salatu wasalaam ya rabbi ya rabbi ya rabbi ya hayyu ya qayyum bi haqqi shahr ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayyinatin min alhuda wal furqan wa bi haqqi zalika alkitab saqir li hada albahra la wax wa ahlahu wa adaai wa adaaka wa bashir almuminina walmuminati walmuslimina walmuslimati bi liqaa'i wa ru'yati wa sami rujuhi ila daari salaam Tuubaa ajilan bila mashaqatin wala tasabbub min amin ya rabbal alamin daal di wax suñu borom ni ko waccal haadihi almimiyata fawqa ma katabtu wa fawqa ma zannantu kama huwa aadatuhu ma hiti ma kuntu qablaha wajalha zaadan wa jannatan wa junnatan Sëriñ Tuubaa nee na sama guddi Ndakaar yooyee ak sama rakka yooyee ma julli ci kaw géej gi defal naa leen ci yéen ñi ànd ak man góor ak jigéen mag ak ndaw mënuma leen a tey jàq waaye mën naa leen a téerus musal naa leen ci gàcceeg adduna ak sawaraw alaaxira xanaa loolu jar na ko sëñ Tuubaa nee na musal naa leen ci gàcceeg adduna ak gàcceeg alaaxira nee na sama taalibe buy dëgg ci moom gëmmate muy dëgg bu la gàcce jubee lu mu la jige-jige ci jërëjëf sëñ Tuubaa rek ngay mujj kenn ku nekk ci nun ñi ak ñi may dégg mas ngaa yendu ci jant boo xam ne bu doon borom Tuubaa da ngay defeen jooba jant du so dem nga ba gàcce ti dëgmal la dem nga ba naqar dëgmal la dem nga ba tiis wala mbir moo xam ne mii borom Tuubaa rek la ca génne moom rek a jàpp ci combat yëpp te combat mu kenn jàpp ca barke borom Tuubaa la in garrani man garrahu zannu xaasidan fa ma garrani man jaa ani bi takarumi moo tax doole dana mën dëgg dëgg it dana mën doole waaye sëñ Tuubaa doole ju ànd ak doole la doole ju ànd ak dëgg la ba mu jullee ba noppi image bi nga xam ne wax naa leen tubaab yi duñ ko wane nag ci àdduna mooy ndekete bi sëñ Tuubaa sànnee der bi taxaw ci kaw ndox bi di julli mbooleem bindeef mu yàlla sàkk te nga nekk te xam nga lépp lu nekk ci géej lépp lu nekk ci kaw jéeri lu ni mel mi ngi ci biir géej ak lu nekk ci géej te newul ci jéeri géej secret sunu borom la géej maggug yàlla gi lay wane géej ak ni mu mel moo tax ñu naan yàlla géej la sëñ Tuubaa géej la dangam ndax géej lu sobe bari bari bu ci duggee rek daal di laab géej ci ngay mën a tàng léegi sanguwaay ci falan ko jàpp ci ñu indi ci jën wu tooy nga jël ko yóbbu sa kër mu dee ci yoon wi nga lekk ko te du médd albahru muqtaribun wal juudu munsakibun wal jismu munstasibun bil fardi wa sunna moo tax dënnub sëñ Tuubaa ba la daan misaale géej ci secret ca nekk ak anwaar ya ak tëjaliyaat ya ca nekk sëñ Tuubaa mooy géej bi nga xamee ni dugg na ci sànni nañ ko ci kaw géej gi mbooleem mbindeef yi nekk ci géej gi jën yeeg ngaaka yeeg lépp lu yàlla bind tëmb nga ci kaw ndox mi ngir di màggal borom jamono ji nga xam ne mi ngi ci kaw ndox mi tubaab yi di ko gis billaahi wallaahi tallaahi lépp lu yàlla bind te amul ru rek génn na di màggal bàyyi Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké mi ci kaw ndox mi bindaa ko yëpp moo tax tubaab yi dóor passager yi pour ñu bañ a gis boobu image lépp génn ci biir géej gi tëmb ci kaw di màggal Xaadimu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa ànd ak bato bi di rukkoo ak a sujjóot
ba julli ba noppi ñor da ba noppi taxañaat ab deram nga xam ne na mu dugge woon ci géej gi rek ne la génn ne la dellu soit ci bato bi tubaab bi ni ko ah lii de xamunu ngor la xamunu wilaaye la xamunu baatin xamunu lu mu doon waaye ngor de yaa ko ëpp ci li yàlla bind xam nga ne lii nga def ci kaw ndox mi julli si gat bato bi daw sader bi daw bu la neexoon boo fi nga tegee te kenn du la rab moo jommal tubaab yi kooku moo jommal tubaab yi sëñ tubaab dee na sama digganteeg ñoom su fekkonte ni luy nuru match de football la score 3-0 laa leen waaw ñetti victoire la sëñ tubaab am ci ñoom dafa wax ne tan fiihimu daxra an durri wa tansuru nii bihim alayhim wa fawqa su'li tuuti nii ñetti victoire la sëñ tubaab am ci kaw tubaab yi victoire bi ci jëkk mooy victoire bu der bu ñuul ci kaw der bu weex mës la am nit ku ñuul toppee rek la mas di def moo tax tubaab yi wax ni Cheikh Ahmadou Bamba il a rehaussé la civilisation de l'homme noir borom der bu ñuul ak borom der bu xees topp ko rek lay def moo xamum naar la moo xamum tubaab la buñ masaana jàngi gànnaar ay puroñ la ñuy doon buñ masaana dem gànnaar tubaab France jàngi ay gourmet la ñuy doon man maa ngi fàttaliku bu yàgg yëgu moodu yu jëkk jàngi jëkk dem France bu njëkkee ay kiloot lañ daan sol yori gën ak a tux ak a yori kaan dootul mën a nekk ak seeni ndey dootul mën a nekk ak seeni baay tey jii bi sëñ tubaab bi liggéey sëñ tubaab bi nangoo fépp mokk ngay gis koo xam ne kii France la jànge boo demee ci université man mii toog def naa conférence ca Lille fa Faidherbe bi juddoo barke borom Tuubaa waaw ca Lille saal bi bari tubaab lool bari sénégalais lool ñu jàng xasaay yi nii gone yi def jàng xasaay ci borom Tuubaa yi ca Lille ma leen tey ji sëñ Tuubaa xolam sedd na ndax ku ne xam na ni Faidherbe le gouverneur Faidherbe ba nekkoon Saint-Louis Lille gii ma nekk la dëkk moom de Lille gii mu dëkk tey jii sëñ Tuubaa not na ko ay doomam ngi fi ak i dongoom ak i taalibeem di fi jàng xasaay ak i turandoom te ndar de gisuma fa kenn kuñ tudde Faidherbe benn nit buñ tudde Faidherbe te Lille de gis naa fa ñun tudde Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul moo tax doole dana mën dëgg waaye dëgg dana mën doole waaye doole bu ànd ak dëgg amul morom sëñ bi tubaab yooyu ñetti victoire la am ci ñoom muy ba ci jëkk mooy nit ku ñuul ci kaw nit ku weex not leen sëñ tubaab nee na tubaab yi dañoo mujj mel ni ku ngàbb xalu sawara mu di la lakk te nga nekk ci biir njëmb mu bari ñax mu bari te lënam këris te kenn xamul fu mu yem te boo ko sànnee fi suuf mu taal àll bi nga dee ci biir dafa mujj xamuñu nuñ koy def mënatuñ koo sànni mënatuñ koo yor topp ci moom ñee di jébbulu ñee di xaru mu ànd ak ñoom juróom-ñetti at yu manqué yetti weer daana leen nappaaje sax ndax léeg-léeg ñu dugal ko ci barab boo xam ne bii ci seen biir camp yi ci lay am cellule di jaamu yàlla ñuy gis muy rukkoo ñuy gis di sujjóot ñuy gis di tagg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ñeex bëgg ko am na ci ñoo xam dañ ko daan bañ di ko manifester am ñu ko daan bëgg yërëm ko ñeewantu ko di sàkku mbégam di sàkku ngërëmam am na bis boo xam ne bii sëñ Mbàkke Juuf nee na damaa fekk sëñ Tuubaa ci biir kees gi ci njaareem muy reeree yu kawe ma dikk ma jukko dégg muy ree ci kaw ma defee dama koo bett ma bëgg a yolli ku ndànk mu ne ma Mbàkke Juuf ma mu ne ma kaay xanaa li may def dalaa jaax sama reejee la jaaxal de ma ne ko ah Mbàkke jaaxal na ko man xam nga lu may ree ma ne ko ah su ma ko xamoon dinaa ree ni yow mu ne ko Mbàkke Juuf bi ma nekkee ci géej gi dama faa nekk ndox tubaab boo xam ne bii damaa bañ lool te di ma ko war nam ko neexee laa yafalu bil xayra wala yaquluhu wala yuwaafiqu man araadahu lii musa def ci man lu baax musu koo wax musa nangu kenn ku ma defal lu baax te tubaab boobu moo yilifoon tubaab yëpp di ma nappaaje nu mu ko neexee tubaab bu daw bi toppoon ci moom nag muy adjoint bi bëgg ma lool ñeewant ma lool bëgg may defal lu baax te ñemewu ko ndax kilifaam gii nee léeg-léeg mu ne ma maa rabbu lépp lu ma la defal na nga ko nëbb ndax sama kilifa gii kat bañ na la lool te xam nga ko te bu ko xamee rek sama digganteeg yow dana ma yàqal nee ma ne ko muñal yàlla baax na nee na ñu am bis tubaab boobu daw boobu dikk ci man di reeree ju mel ni sama ree jii ma ne ko lu xew mu ne ko ah kayit yi daa jógee tugal ay kayit xam nga ñoom seenug pal ak seenug fale ku ci kayit rek lay nekk ay kayit daa jógee tugal bis ni ki tey sama kilifa gii ma yilifoon te daa dox sama digganteeg yow ba tax mënuma laa defal li ma la yéene bis ni ki tey maay kilifaam fas naa yéene ma itam di ko sant lu baax ci yow te du ko sañ a bañ te dana ko def ndax loolu moo ma neex te maa ko yilif sëñ Tuubaa nee na ma ne ko waaw yàlla baax na waaye diir bu gàtt laa sax ci loxoom ñu yàlla jëlee ma fa yóbbu ma ci loxo beneen tubaab bu ma gën a bañ ndax booba yàlla bëggul ma noppalu ndax su ma noppalu woon booba du ngeen noppalu waaye tubaab bu ndaw boobu nag di ma bind rek di ma fu ma nekk mu di ma bind di ma wax ni ma yokku naa nangam dolliku naa nangam
ba bi ma ñibbisee jot naay bataaxalam ba gànnaar jot naay bataaxalam bi ma dikkee njaareem ba tey xamaatuma ci moom dara sëñ Tuubaa moom am wala de nee na sama xel dem ci moom ba xam fu mu nekk ak ci lu mu nekk nee na ma dëngal adduna nib këll araani rahmaanu sara dunya sëñ Tuubaa nee na ku ma soxlaa gis ci adduna dama koy dëngal nib këll moo tax kenn ku nekk xam nga ne yaa ngi ànd ak sëñ Tuubaa foo mën a nekk lu sori sori bëtam joti na fa loxoom joti na fa nee na ma xool adduna bépp gisuma ko ci ma xam ni dee na ma xool ko ba saxul kéefiriina fa nga xam ni fa la yéefar yu dee xaarante ba yomal xiyaam ñu atti leen tàbbal leen sawara ma xool ko fa xool gisuma ko ma xool ko ba saxul moomi nii na ca jullit ya ma fekk ko ci njowaana gurus jigéen ur ay ndi ko joow nee na ba ma seen damaa laxasu ma ne ko waaw loo indi fii mu ne ma bëgg la rek bëgg la dong ma fi indi te Mbàkke Juuf kat li ma reeloo mooy tubaab boobee lu tubaab daan def da koy def ndax jutta wax aslamtu nafsi jutta wax ashhadu an laa ilaaha illallaah waaye bëggoon na ma moo tax sëñ Tuubaa wax ni allamu man asadani laa yéen sëriñ wa bisru man yuhibbu nii laa yéen xarim nee na naqaru xolu ku ma bañ man Seex Ahmadu Bamba du dog ba sawara taw naqar su ko sawara dee fangu du fangu waaye mbégum xolum ku ma bëgg du dog ba àjjana te mbégte bu ko àjjana dee fangu du fangu sëñ Tuubaa nee na tawaafu man lam yahwani bayna darriya wa bayna zaquminu kabkabu sari sëñ Tuubaa nee na yan xaaju li ñu daan man lam yahwani mu xalladan fii na za talaw ni nee na képp ku ma bëggul ku ma bañ bu demee safara moog détenu ya fa nekk ndax safara dafa mel ni ab prison rek nee na détenu bu ne ak la la fa yóbbu ak la nga def ba mu tàbbal la fa waaye ña nga xam ni dañoo maa bañ ba tax ñu dem sawara Sëriñ Tuubaa nee na yeneen détenu ya waa sawara dañ leen di yedd dañ leen di wax ni man de wax dëgg yàlla dama daan rey nit waaye nag bëggoon naa Sëriñ Tuubaa man de wax dëgg yàlla dama doon def nangam waaye nag yow de wax dëgg yàlla bañ Sëriñ Tuubaa waaw Sëriñ Tuubaa moom loo ko bañee nee na ña bañ Sëriñ Tuubaa ñeneen seen bokk yi nekkal sawara sax dañ leen di yedd ndax nag ku ko bañ xaw ma foo koy teg moo tax réew mii képp ku yor der bu ñuul ak koo mën a doon war ngaa xam ne am na lu la lii ak Sëriñ Tuubaa nañu xam ne stabilité bi Cheikh Abdou Khadir Mbacké nee na yéefar yi dund ci jamonoy Sëriñ Tuubaa sax ñu ëpp tawfeex yoroo dund ci yeneen jamono stabilité bi Sénégal am doo fi dégg lii xew ci yeneen réew yi lu ko waral Sëriñ Tuubaa rek ko waral bu njëkkoon migration yi xew déplacement yi xew waaye stabilité bi bërki démb gis naa ci YouTube bi ay catholiques yuy joxe ndogu loolu ci suñu réew mi rek la am barki Sëriñ Tuubaa ay catholique yuy joxe ndogu ci jamonoy Sëriñ Saalihu am na forum gerte mu Sëriñ Saalihu santoon sëñ Modou Moussa Dieng Alaaji Mouhamadou Moussa Mbacké Falilou nga xam ne adduna bépp faq ndax sëñ Modou ku ne xam na ni moom borom ijaaba la doomi sëñ Fall loolu lu wax yàlla def ko te daa ne ku forub doom forub dog loolu la sëñ Modou waxoon gis naa ca ay catholique yoo xam ne yii dañoo dikk ca tool ba liggéey ba jeex ñu dikk fa moom di ko sant si di ko wax ne ko nag waaye nun duñu ay jullit ay catholique la mun leen yéen duma leen yewwi dañuy dem ba ca ka ma doon liggéeyloo